ci dénk ñu li nga xam ne mooy élimaanu jëwriñ yi nga xam ne moo war a nekk ci bopp gouvernement bi ñu nangul ko nag te di ko ci gërëm ndax fàttaliku leen ay bés ci gannaaw ba ñuy tëj suñu campagne électorale dama waxante woon ak sénégalais yi ne leen Bassirou Diomaye Faye kenn la ci ñun ñu bokk nag projet wër ay at di wax ak sénégalais yi ci projet boobu jaay sénégalais yi projet boobu ba ñu bëri ànd ci ma leen woon nag bu ñu doxee ba yàlla def ñu fal ko nun duñu dem toog di ko seetaan dañuy ànd ak moom ci liggéey bi fu mu teg tànkam ñu teg ko fi ba yàlla may ñu ci ndam ndax ndamu Bassirou Diomaye Faye ndamu président Bassirou Diomaye Faye mooy suñu ndam